ayca asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan fooy mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di ñaan réew mi nga xamante ni moom la ñu nekk muy Sénégal suñu borom wàcc fi jàmm xewal di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi si lalu hôpital yi suñu borom fëgg sa bopp ba nga jóg dellu si activité képp koo xamante ni caabi feet na la ginnaaw yàlla na yàlla suturaal dimbali la ba nga génn si jafe-jafe yi nga nekk bépp soxla boo xamante ni suñu borom dogal na nit am ko rek si waxtu bi ñuy seetaan yàlla na yàlla yëkkati yàlla na yàlla faj saafara soxla yi barke Seexul Xadim ñu amaan mbégte bu baax nag ñëw fi nga xamante ni moo di Malika fekk fi nga xamante ni moo di champion di Bulldozer di koo xamante ni yaakaar naa kenn du ko présenté ci làmb ndax preuve yi nga xamante ni def na ko ci làmb yaakaar naa booy lim xale yi nga xamante ni war nañoo bokk si VIP ëllëg da nga ko ciy boole parce que gis nañ performance ak résultat yi am solo yi nga xamante ni mu ngi koy def ci làmb combat am nag taxaw diggante moo ki nga xamante ni moo di Gris Seras waaye balaa ñuy dugg si combat bi dañ koy bàyyi jox ko mu nuyoo ñu lay nuyu mbër. waaw maa ngi nuyu bu baax a baax a baax di nuyu bu baax ginnaaw bu ñu santee yàgg ñu ngi jóg si yéen bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di nuyu àdduna di nuyu fi ngeen ñu fekk say di muy salle musculation Pape Bichard di nuyu suñu papa Kempes xam nga ñoom Bamba am gars yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax di leen ziar ñoom Bos Thiam gars yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen ziar di nuyu famille amarienne bi yëpp di ñaanal sama yaay yàlla xare si àjjana yi gën a kawe di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi ba fekkee jëriñ di nuyu aussi ñu nekk si ñi nga xam ñoo nekk si prison bi di suma gars yi nga xam ne ñu ngi fa ñu mel nii di ko teg si wax Ousseynou Bey rek su ma nee Ousseynou Bey rek nuyu naan ñëpp di ngeen nuyu bu baax a baax di ngeen ñaanal yàlla génne ngeen foofu ñu nekk di ñaanal ñi nekk si wàllu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg fekk si waat seen njaboot di nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëggee Bulldozer rek ma ngay nuyu macha allah nuyoo bi am na solo comme ni nga ko waxee rek sa yaay jooju encore une fois ñu ngi la koy jàllawaat bu baax a baax di ko ñaanal fa mu tëdd gënal ko fi nga xamante ni moom la jógee yàlla suñu borom bàyyi leen fi ngeen yàgg koo ñaanal waaw di wax ne ko ginnaaw nuyoo bi nag dañuy dugg ci combat bi tey jii Bulldozer nga mujjee bëri ki nga xamante ni moo di Kaw Gourdin su ma juumul gis nañ combat bi ni mu demee bëre bu macha allah la nga fa wane Bulldozer sax buy bëri day wane jom fulla ak fayda bu taxawee arbitre bu arbitre soufflé fépp foo xamante ni adversaire fekk na taxaw na fa rek Bulldozer fekk ko fa def li muy def ñu ñibbi du yàggal ay supporteram mais pourquoi soo Gris Seras lan moo waral nga jóge si Kaw Gourdin ak résultat yi nga xam wane nga ko si nga jël Gris Seras waaw parce que ramb gi moo xaw a yàqu tuuti rek parce que tey jii boo ne Bulldozer xam nga jóge na si combat bi métti ba pare ñëwaat xam nga jël Gris Seras c'est parce que ramb moo waxul dëgg rek xam nga tey jii nga bëre ba pare le 25 décembre daaw nga mujjee bëre maa ngi nii le 25 décembre ngay bëre waat xam nga tey nga bëree ba pare ñu toog depuis bi nga bëree ba si gaan demee promoteur yi dox si nga di nga ut ak adversaire xam nga toog ay 6 mois ñu koy ut ak adversaire imagine yow benn mbër ñu toog 6 mois di ko ut ak adversaire mënu ma am adversaire ñàkk am adversaire ci yow la wala ci gars yi la doon proposé dama pare woon pour bëree mais gars yi ku ci wax yaa ngi dégg nga daw ay tapet gañ mooy rabu ji moo bëri ay mbër yu tapet maanaam seet gars yi ñi nga xamante ne ay morom gañ war a bëggee seen biir duñu bëri ku nekk yaa ngi tegg di jéem a dem di jéem a xool yi koo xamante ni kooku du nga sax jël nga nekk di perte sa temps te nga am bëggee gi xam nga mooy loolu quoi moo tax ñoo proposé Gris Seras pour mu moom proposé Gris Seras ah mu mujjee accepté rek parce que comme que mu accepté na bëri nañ am na adversaire yoo xamante ni biir laa wala ta dañoo dox suñu combat bay bëgg a dee xam nga non du ma nekk di tur di ngeen seen tur wax dëgg yàlla mais xam nga comme que jóguñu koy garaawul amul programme mais daal bëgg nañ biir laa yi ñu cité woon si ay mbër pour bëre ak ñoom ëpp nañ 10 te ku si nekk promoteur yi woo na jël toogal naag Baye Ndiaye woo na ay mbër ba sonn yaa ngi dégg ku mu si woo nga ne ko non xooga ma keneen ak yeneen promoteur te xam nga mënu maa toog di xaar tàng bu giro tàng moo tax gars yi ñi mënu jël avance bi non xam nga ñun moom ay xaga gañ man moom gàmb moom ku si daw lu métti bu mu jël waaw gàmb moom képp moom da ngay daw si lu métti bu yow nga xam ne bul jël sama avance parce que man gàmb dama koy jox en xam damay entraîné bëri damay entraîné xeex lépp gaay pare ñëw taxaw waaw gis ne giro mën naa ne presque ay moroomam jeexal na leen te ku si nekk ak dafa la daan avec la manière mais lan moo waral ba tey giro maanaam yoon bi xaw a yéex tuuti ni ñu ko mën a waxee non giro boo ne ay moroom ñëpp da ngeen daan dëgg la ok waaw Bulldozer moom wax dëgg yàlla man moom xam nga yoon bu yéex mooy ñàkk tey zone bii ñu nekk nii tey muy diggante yëmbal Malika benn bara amuñu promoteur bu ñu génnee xam nga ba pare teg si tamit xam nga affaire yi xaw a des lamb jigéen yi mbëri ku nekk am say promoteur du bopp xam nga lamb jigéen gars yi def ko mafia
xam nga loolu moo tax mu xaw a métti si suñu côté mais ñun amul sama benn morom bu ma gën a baax palmarès ku def 14 combats 12 victoires 2 défaites xam nga kooku amul sa benn mënoo gim sama benn morom am na ay mbër yu mag yoo xamante ni ñi ngi si arène bi nekk ay mbër yu mag maa ngi gën a baax palmarès maa ngi nekk victoire maa ngi gën a baax palmarès waaw non ñi ma daan Bathie Seras moo ma daan si karaaf ba Bathie Seras 2 si karaaf ba te karaaf ba maa ko jël deuxième bi Thiatou Yoff moo ma daan te ni mu demee nga woon mais loolu yëpp sant yàlla waaw maa ngi si 12 victoires 2 défaites maa ngi jëm sama 15e combat incha allah sama 13e victoire bu soobee yàlla. incha allah sama 13e victoire foofu la ñuy diggee ci làmb ji tey jii nii nga jël xale bu mel ni Guiro Seras yéen ñaar ngeen xaw a bokk parce que dañuy gis ne seen i combat des fois day xaw a yàgg pour ngeen am adversaire day jafe ñu proposé la ko nga jël ko tey jii nii le 20 nga bëri daaw comme ni nga ko waxee le 23 su ma jum le 23 décembre xam nga le 24 nga bëri woon nga war a bëriwaat ci décembre soit yow décembre yi yow wala promoteur yi ñoo la koy choisir. non déggoon moo dafa tombé rek le 25 décembre ngaa bëri daaw man ak Kaw Gourdin te Kaw Gourdin gisoo si Fodous ngaa jóge wàcc jël Kaw Gourdin parce que boobu tamit dama jóge si Fodous mënu ma am adversaire ma jël Kaw Gourdin bi ma fa jógee tam mënu ma am adversaire ma jëlaat kii parce que toogaay bi day yàgg te xam nga toog mbër bu toog 1 an bëriwul day metti xam nga si xale comprendre nga loolu moo tax ma jël ko comprendre nga mais Guiro Seras mbër yi may dajal ñu taxaw dëggal seen bopp yëpp combat bi du yàgg mais ñi ma dajal ñiy daw ak anière nekk foofu di génn saako yeeg yooyu noonu ngay bëri ak ñoom combat yi yàgg parce que moom day dëggal waaw dégg naa day dëggal boppam de te loolu laa bëgg man moom mbër buy dëggal boppam bu soobee yàlla suñu combat du yàgg ne man attaquant foo nekk dama koy fekk foo mënti nekk si géew bi xanaa nga génn géew mais géew bi moom foo mënti nekk damay dox sa kaw fekk si la. est-ce que Guiro Seras mbër bu ñuy dox si kawam la. waaw yow sama baay yow ku dox si kaw ay caatu yarax ah ku dox si kaw ay gin bu yoof dox si kaw ay feu rouge da ngaa xool ay Guiro Seras. Guiro Seras waaye saa yi wax ju bëri nga am si gàmb ji wax ju bëri rek signature wax ju bëri waaw xam na ne man moom mënuma signature ngay wax ju bëri mais yàlla xam na ne gàmb ji moom ba bi sif ngay génn suñu diggante foofu wax du fa am jëf doo nga fay am te bu soobee yàlla dina xam ne maa ko dàq jëf fuuf. dama ko woo dem mu ne ko suba Bulldozer laa war a jënd mu ne ma soo demee yóbbu laajal ma ko ndax nam doon bëree dina est-ce que du ko changé nam doon bëree bu arbitre bi mu taxaw samp jaaga xeex ak gars yi ay mbokkam duñ ko digal mu jàkkaaroog man ne day xeex ak man. moom loolu jarul sax mu koy gàcce xam nga tax jarul mu koy gàcce loolu jarul kenn di ko gàcce ku bëree 14 combat nga seetaan premier combat ba dernier combat amul dara ko si changé kooku xam naa du ñëw ay 15 du ñëw ay Guiro Seras yi mooy tax may changé bëre li ma ko wax rek boobu di sifflé ma dox si kawam bu ñëwee dañuy daje boobu di sifflé ma dox si kawam te fu mu taxaw dinaa ko duma dinaa ko daal gëm loolu laa gëm te loolu mooy am bu soobee yàlla. waaw loolu laa koy wax xam nga loolu laa koy wax loolu ay waxu dañ koo dékk micro rek muy wax mais xam ne moom ay kii ay safam duñ ko digal mu xeex ak man duñ ko digal mu bëreeg man xaw ma nag ngay mën a digal mais duñ ko digal xeex bu ñëwee biir laahi dinaa ko dóor bu muy bëgg a dee waaw dama ne duñ ko digal xaw ma nag bu mu si def xaw ma day ñëw jaxasoo xaw ma nu muy def mais duñ ko digal mu xeex ak man duñ ko digal mu bëreeg man bu dee bëree maa ko dàq téeméeri junni yoon biir laahi waga taw du ma sama morom man amul sama benn morom bu may méngooganteew si bëri xam nga li tax lamb ji booy si bëri benn fort ga ñuy am loolu dañuy am defu si bëri yaa ngi dégg lamb nii ngay mel pour nga comparer da ngay mën a song mën bu ñu la songee am fiti géew di bëree ñaari wax di bëree ñaari tànk te loolu yëpp yàgga def na ko si man xanaa ñàkk jàpp rek ñàkk wax ju bëri rek saa bu ñu bëree pare dem toog suñu bopp nekk suñuy entraînement loolu kase la mais yàlla xam ne amul sama benn morom bu ma dàq bëre wala bu ma dàq xeex wala bu ma gën a teg si géew maa ngeen gën a xotteeku fuuf maa ngeen gën a ñeme bu métti ku Fodous wër nomba dóor ma 22 coups wër nomba di xàcc bu baax di dóor 22 coups ma tënni ko tourné jàkkaarloo waat ak moom. kuy Fodous ak kuy Guiro bokk nañ. waaw yow doo ma bàyyi waaw yow doo ma bàyyi Baye Fall la man damay dumay Baye Fall de si mbedd bi nii damay dumay Baye Fall nga xam ma Baye Fall waaw. macha allah am na solo mais Guiro tey jii lan la ñu mën a xaar le 25 décembre parce que gis nañ promoteur bi nga xamante moo ko tëgg muy Dieye production di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko réussite ci journée bi mais à chaque fois saa bu ñëwee rek lamb ju mu tëgg leen lamb njarneem lay doon bu tëgg la yaa Guiro Seras le 25 décembre lan la ñu mën a xaar. waaw Dieye moom di ko nuyu de passage parce que bii mooy sama 7e journée boo xamante ni sama 14 combat yëpp 7 journée yëpp bii mooy 7e journée boo xamante ni maa ngi bëre ci journée Dieye xam nga te def naa bii mooy sama 7e grand combat bii mooy 7e grand combat sama grand combat yëpp benn laa si perte xam nga tey jii Dieye ñu ngi koy nuyu de passage bu baax a baax xam nga si gii mu def ni moom ku ne xam ne moom day jàpp moom da ngay tëggal ba pare may nga xaalis moom da ngay tëggal nga am ba pare jëndal nga bëgg a gubbi xaalis bu bari la leen fay.
waaw non ñun moom wax dëgg yàlla man moom maa ngi sant yàlla man moom xaalis moom dama koy bàyyi sama manager rek Mara Ndiaye moom moo géré loolu wax dëgg yàlla fay na ñu moom wax dëgg yàlla fay nañ man ko ma fayal du ma bëri man fuga gu mat sëkk nga am man si combat yi may bëri ay combat yu métti gaay jël ku ma fayal du ma bëri xam nga kon yaakaar naa ne loolu moom ñu ngi di nuyu Abdou Gahar Ndiaye mi nga xamante ni mooy en tout cas journée bi dina neex parce que xool combat yi ñu si toftal yëpp ay combat yu neex la ay combat xale la ay combat jànk la te xam nga ñu ngi ci ñaan yàlla réussite totale ñu ngi paree daal en tout cas mobilisation bu doy waar diggante Malika Yëmbal ba Kër Massar ñu ngi tëgi marin benn barak bun àll bay ñaax fii ñu ngi pare mobilisation bu doy war barki alxuraani kenn te bis ba benn mbër du ma fa ëpp supporter bu soobee yàlla benn mbër du ma fa gën a baax mobilisation bu soobee yàlla macha allah benn mbër du ma fa ëpp supporter benn mbër du ma fa baax la gën a baax la mobilisation muy kàddu yi nga xamante ni Giro yëkkati na mais ba tey dañuy des ci combat bi rek Giro fan la toll ci entraînement yi di wax bulldozer waaw man damay jum parce que yéen ñaar ay Baye Fall ngeen da ngeen a xaw a nuroo dafa mel ni ngeen di jaawale rek même su ma toogee Giro bulldozer laa koy wax dégg naa ko mu def benn émission ne bu bëree ba pare bu ñu bëree ba pare dina ma wax ne man mbokkam nga man tam dama ko koy déglool bu ñu bëree ba pare dinaa ko wax nga ñu bokk man ak moom daa am loolu bokk ko waaw non mais bu ñu bëree ba pare moom nee na bu ñu bëree ba pare dama ko wax waaw ne xam naa ne moom du tal di ma ko wax mais man bu ñu bëree ba pare dinaa ko wax bu soobee yàlla est-ce que du xam gu mu xam moo tax mu lijjanti ba xam ne yi ñaar bokk ngeen dara wala daa am foo leen dese non yooyu moom ay détails la rek en tout cas bu ñu bëree ba pare man wóor na ma ne moom du tal ñëw di ma wax dara mais man dinaa ko yeggee bu soobee yàlla ndax nga ne du tal ñëw di la wax dara waaw parce que dinaa ko duma dinaa ko dal mën ngaa duma yow Giro Seras lépp waaw Giro moo gën a tuuti si ñu may duma Giro dama koy duma comme sama doom comme ma jàpp comme ma amoon doom jàpp ko di ko duma noonu laa koy def voilà waaw yow da ngaa Abou Ndiassé nga wax bulldozer di ngeen nuyu ay champion gañ mais Abou Ndiassé nga wax bulldozer bokkul Giro moo njaayte da ko war nomb 6 coups nga ko doon mu tëdd man dañ ma war nomb doon mu 22 coups ma jugaat xam nga ak yeneen a man damay encaissé damay attaqué sportif ga damay compétir boxe dañoo bëgg balaa ngeen a jàppoo ba ngeen may ñu 10 minutes yoo xamante ni mu mel ku yi mel ni mbàccum gerte waaw non man moom ay maye temps du ma ko def man dama koy jàpp duma ko yaa ngi dégg du mooy bu matee 15 secondes bu baax na mais en tout cas dina ñam waaw parce que xam nga gi tax fi ma ko teg mooy du man ak Giro Seras man gàmb man fu mu toll nii sama préparation du pour ay Giro Seras pour si kanam ga yaa ngi dégg pour su ma tegee Giro Seras ne si kanam ñi may dajee si kanam man ñooñu gaay entraîner bi foofu fu mu toll nii mais du ay Giro Seras du moo may taxawloo si yoon bi du moo may xaarloo si yoon bi jamais parce que li ma war a def dama koy def te sama bopp gaa gëm di si ñaan yàlla nag yàlla may ñu si ndam yàlla mooy may ndam yàlla nañ ci yàlla may ndam bu set wicc bu set guy te am naa si yaakaar te gëm-gëm boobu nga am te bu soobee yàlla bu objectif ge dinaa dox si li ma wax dinaa ko def dinaa dox si kawam dinaa ko duma te dinaa ko daan mu neexoo mu naqari ko bu soobee yàlla macha allah dinaa ko duma dinaa ko daan muy kàddu yi nga xamante ni bulldozer wax na ko waaye maanaam duñ fi toog bu jóge fa te duñu la laaj si xale yi nga xamante ni ñu ngi génne ci gox bi nga xamante fi nga nekk muy yëmbal Malika Kër Massar macha ñu gis ne lamb da leen wuy woon na leen mais dañoo gis temps yi ay révélation dañu fiy génnee xale yi diggante Kër Massar ak yëmbal ak Boune ak Malika ak lamb loolu ñu ciy wax ci loolu ak combat yi nga xamante ni jëm ngeen si mu mel ni bu mel ni Diop da ak ki nga xamante ni moo di Mor Kankang waaw balaa ma wax si loolu xam nga damay nuyu suma waa équipe waa Malika Mboga di nuyu booy Malika xam nga ak booy équipe mbër yi fa nekk yëpp te booy wax révélation tey mën naa ko njëkkee sama équipe tey ku si mel ni Aliou Fatfat gis nañ ko ay performance am maanaam keneen mu gàmb jamono ji mi ngi Malika ak yëmbal keneen mu gàmb jeunesse su gàmb instant bi mi ngi diggante Malika ak yëmbal tey boo xoolee Aliou Fatfat suma rakk bu baax yaa ngi dégg boo yëpp ñi ngi fi ñi ngi bay seen waa di góorgóorlu di ngeen ñaanal Aliou Fatfat di ko ñaanal yàlla may ko combat booy Malika tamit di ko ñaanal yàlla may ko combat ak équipe ba Cargo am na combat Cargo bu Malika di ko ñaanal yàlla ndam bu baax ku ne xam ne ñi ngi jëm si journée bu mag digganteem ak Bour Sine muy bis bu ñu fonk xam nga te ñi ngi si entraînement yi lépp gi si wax ñu ngi koy def di ngeen ñaanal yàlla ndam yaa ngi dégg bu baax moom bu soobee yàlla moo Bour Sine suñu combat ngay doon te dinañ ci taxaw lépp lu ñu mën dañ ko si def bu soobee yàlla parce que ñooñu moom yaa ma gën a xam wax ju bëri nga ñu mën gàmbu wax lañ ko jàppee te gàmbu du wax ñun waxuñu dañuy diggéey taguñu ay wax ju bëri ñun diggéey nga ñuy def ku si mel ni tam suñu fekkee ba Diop 2 tamit nekk suñu rakk xam nga incha allah rabbi gis nga bis bi gars yi jox favori Mor Kankang yëpp dañoo desee xam gàmbu rek mais gis nga bis ba dinañ xam ne dooge du simeeku nii di funk bi barki Seydina Mohamed dina xam ne Diop 2 combat bi da see entraîné da see pare yaa ngi dégg yàlla na ko yàlla gafal cat ci combat bi yàlla bu ko si cat topp
yàlla bëgg si cat topp waaw état yi xam nga yaram yi ñoo bokkul mais yàlla xam ne de man su ma doon jox dooge Diop 2 gaay jox parce que Diop 2 maa ngi jàppante ak moom ñi ngi contact ñi ngi bëree waaw ñi ngi contact ñi ngi bëree maa ngi gis xam naa mën ak li mu mënee comprendre nga te vraiment gëm naa ne bu ak bi sifle moom Mor Kankan dina mu fa bett trop waaw bu soobee yàlla le 22 incha allah daal Diop 2 ñu ngi koy ñaan ak yàlla dafal ko cat yàlla bu ko cat topp foofu yàgg na dem incha allah yaakaar bi ñu am si moom mu jël ko indi ko te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. kàddu gu mujj gi lan lay doon ak ñan ngay woo ci combat bi. waaw santaat yàlla jugi suñu bi santaat suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax xam nga di sant àdduna di képp kuy bëggee Bulldozer surtout waa diaspora bi xam nga ñu ngeen di bëggee bu baax a baax a baax di nuyu suma gars yi may àndal sama mafia bi waa xol sedd xam nga waa café gi Assane Mbaye xam nga gars yi waa Malika sama waa koñ maire yeeg paa yi ñi nga xamante ne dañu may ñaanal ñëpp tey waa technique su Malika xam nga ñëpp ñi nga xamante ni apprenti super yi képp kuy wax diggante Kër Massar Yëmbal Malika Thiaroye ñu ngay bëggee bu baax baax di nga woo si combat di bëggee borom saget yi nekk Malika yëpp dawakatu sareer yi maa ngi di nuyu bu baax dawakatu jagartaay Malika cag-cageur yi yëpp maa ngi di nuyu bu baax baax di ngeen woo si combat bi xam nga di nuyu sama booy koñ yi sama booy yi ndaw yi booy yi may àndal boo yëpp maa ngi di bëggee di nuyu sama doomu yaay kagi du pël gars yëpp xam nga di nuyu suma grand Abgaye Ndour di ko woo si combat bu baax a baax a baax Abgaye Ndour ñu ngay woo si combat bu baax a baax a baax suma papa Ndiogu Sow xam ne suma papa ga suma lépp ga maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax Demba Sow grand Demba ñu ngay woo bu baax a baax si combat bi grand Pathé kii grand gaay Seck Mbëbës ñu ngeen di woo bu baax waa Mbëbës ñëpp ñu ngeen di woo Mbëbës bàyyi ma kenn ñëpp maa ngeen di woo si combat bi waa suuf montagne ñëpp maa ngi di woo suma grand Pathé maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax baax di ko woo si gamb ji xam nga di ko woo xam nga di nuyu suma grand suma papa suma lépp grand dun maa ngi koy woo si gamb ji bu baax a baax moom suma nit la suma lépp la suma grand ga maa ngi koy nuyu xam nga monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi koy woo si combat bi di ko teg si loxo suma grand Pablo Escobar nga xamante ne mooy Grand Mendy maa ngi di woo si gamb ji bu baax a baax suma grand Ahmadou Bamba Sey bëggam sa Fatick Events xam nga di nekk suma mag nekk France di basket tamit waaw combat bi combat am nga xam nga di nuyu suma grand xaagi festival bëggam festival des pins kooku suma grand nga suma nit la suma lépp nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax vraiment nit ku baax nga fas futam nga def di ma jox chaque jour reer xam nga chaque jour suma entraîné ba pare damay dem jël photo reer bu ma neex di ko nuyu bu baax a baax a baax moom xaagi festival bëggam festival des pins mafia taaga Jóob bi suma mag yi ñoom Sénégal Malika di ko ñaanal yàlla may ko nag fagaaw ga njëkkee ñoom armée xam nga ñoom Papa Dia ak Issa Junior maa ngi ni ñaanal yàlla may leen ndam cargo bu Malika waaw ñun daanaka ñu ñëpp am combat moo tax si liggéey yu métti gañ nekk ñoom ñëpp maa ngi ni ñaanal yàlla ba fi taaga Jóob bi képp ku si am combat jiital ko si loxo suñu grand Papa Dia ak Issa Junior armée Sénégal Malika gars yi yëpp ñu ngeen di ñaanal yàlla may leen ndam si seen combat yi di nuyu xam nga suma grand Mbodj grand Da ñoom ñëpp xam nga waa parcelle nag ama seen fay unité 12 unité 14 unité 9 Giro daa dëkk parcelle rek mais parcelle bu dee parcelle nu Giro unité 4 nga am kàmb mais bu dee parcelle jëm kaw maa ko fu doole man 1 ba 26 moom 1 ba 26 xanaa da ngaa dof man parcelle sama secteur ga parcelle samay nit dëgg parcelle lañ ne dëkk yaa ngi dégg su may nit yu may jàppale dëgg ñi xam dañ may jàppale xaalis bu bari si làmb parcelle lañ dëkk man Giro non parcelle maa xam moom ay waaw parcelle moom parcelle sama parcelle ga di nuyu gars yi fa nekk ñëpp xam nga waa unité 12 sama boy Aziko yi ñi may tëggal Aziko unité 12 lañ dëkk xam nga te ñoo may tëggal Aziko ñooñu xam nga te ñoo may tëggal Aziko man ak ñoom démb ga yaa ngi dégg te mosu ñoo tëggal Aziko Giro yaa ngi dégg mën nga ñuy tëggal Aziko yaa ngi dégg bu doon Mbacke Faye ñuy tëggal parce que Mbacke Faye unité 12 ga dëkk di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko ndam si gambam ji xam nga di parce que booy yi foofu noonu benn mafia ga te booy yàlla moo def ñu xamante bu yàgg yàlla moo def xam nga man nekk ak ñoom ñu nekk samay booy nekk sumay waay nekk sumay rakk nekk sumay frère xam nga ñu may tëggal Aziko di jóge Parcelles di ñëw ba fii di sonn samay ramb bu jotee dañuy jóge foofu jël oto ñëw esat dagg billet ñëw esat biir gaa yi tëgg Aziko bu ñu paree ñibbiwaat duñu ma gaaj dërëm duñu ma sonal si dara yaa ngi dégg kon ñooñu samay nit gañ xam nga di nuyu képp koo xamante nii rek da nga may jàpp sama grand am di xam nga ñoom Mendy xam nga waa café gi unité 12 xam nga sapeur yi gars yi yëpp maa ngi di bëggee boobu waa unité 9 sama grand am tooro xam nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom suma waay nga suma xarit nga suma lépp nga xam nga di ngeen nuyu bu baax a baax waa Seras ñoom Mouhamed Seras Ahmed Seras Pape Modi Seras gars yi yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk Seras di ma jàppale rek maa ngi di nuyu bu baax a baax di ngeen woo si combat bi xam nga suma grand suma papa Xaadim Mbay maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko di nuyu bu baax sama papa Kempes nga xamante ne mooy borom salle bi moo ñu yaatal fii tey ñuy entraîné ñoom Bamba xam nga gars yëpp ñoom am gars yi fi nekk ñëpp ñu ngeen di nuyu bu baax a baax di ngeen ziar
di jox rendez-vous ñëpp le 25 décembre incha allah arène nationale na ñëpp képp kuy amateur bëgg a dund lamb bu neex incha allah di nga gis cosaan dinañ indi cosaan man boog dinaa indi cosaan dinaa indi lépp gi si war bu soobee yàlla di woo amateur ku amateur maa ngay woo si lamb ji boo bëggee dund lamb bu neex le 25 décembre ñëwal stade Seetaan bu soobee yàlla di jox ñëpp rendez-vous si duma yi moo war a duma Giro Seras bu soobee yàlla. macha allah am na solo muy nee na di jox rendez-vous duma le 25 décembre duma yi nga xam war na ko duma Giro Seras waaye nag comme ni mu ko waxee rek rendez-vous le 25 décembre la incha allah rabi dinañ gis xeex dinañ gis bëre lamb def tawfeex lépp loo xam ne wax nañ ko fi bu ñu juumee tamit ngeen jéggal ñu ko rek. mi ngi wër nag naan Bulldozer France ga bëreel France ga nii si kanam boo ma xoogee France ga mais bu liggéey si géew bi bil gaay di nga xam ne almaaga. macha allah ba tey day gën a neex rek comme ni ñu koy waxee rek maanaam rof yàqul jën di sant bu baax sama cameraman bi Saliya nga xamante ni lu mu filmé lu nekk baaxul waaye jaara tey da ngaa tardé xaar nañ la ba sonn moo tax ñu mujjee obligé tourner émission bi di wax gars yi ngeen ko ne di abonné ci site yi nga xamante ni ñoo fi daje Lutte Capital Saliya Vision di leen wax ne lépp lu baax ci làmb lépp lu neex ci làmb lépp loolu bëgg ci làmb ñun ñoo leen koy jox di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ñu dajewaat beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf